sama gars yi ma ñëw tuuti rek wax si sorti Birame Souleye bi muy wax naan lu jëm si wàllum daal ba leen kenn pare ne ay lu jëm si wàllum po daal foofu la ko bëgg a waxee quoi. Bon man damaa wax lu jëm si côté comme exemple ay soirée wala ay xawaara wala làmb peut-être man tey jii sama gis-gis wala boog moom fu mu ko xoolee le fait que ñu tuddee fa kenn si ñoom moo xam si ministère bi alal bu mu fa indi alalu dëkk bi lay nekk voilà ginnaaw bu nag dañ alalu dëkk bi la fa indi si laa xamante ne ñaari nit la concerné donc loolu du ko jar ab yàq lay nekk man foofu la ma ko xoolee mais cela ne veut pas dire que maanaam joxul importance événement bi wala mu jàpp ak ay puukare ak yooyu mais dama jàpp ne comme te alalu dëkk bi la amuñu droit di ko fa yóbbu pour ñaari nit ñaar ñu la bëri xam nga promoteur bi tëgg mën na fexe daal ba def ay mbiram wala boog moo xam xew wala yeneen ak yeneen daal yu mu tuddee yëpp pour gars yi comprendre que noonu daal bañ ko gisee ne ñoom xam nga dañuy jéem a sewal ak yooyu di jéem a sewal mais xaalisu Sénégal bi maanaam leen buggul muy dugg si loo xamante ne ça concerne des personnes ñaari nit wala lii foofu la ñuy waxee daal mais bu fekkee ne événement bi pour Sénégal la pour le peuple sénégalais àlla mën nañ génn def Sénégal parce que boo gisee si fin bi mu nga nee na pare Sénégal rek la ñuy parrainé voilà tey jii mu mani Sénégal exemple war a football organiser quelque chose ñoom boobu baa dem ci war a dem parce que turu Sénégal waaw alal gën saa def boobu baa dina ko jar xaw ma nag xam ngeen fi ma waxee mais làmb ñaari personne la concerné peut-être ak promoteur bi ñeneen ñi si dañoo indi dañoo paas indi seen xaalis bopp donc pourquoi léegi état la jël xaalis wala boog benn ministère la jël xaalis si état bi ñëw di si def foofu laa waxee daal.